tey jii fan yii rek def naa émission wax ci gaal yi mais ñu si bëri dañuy jël ne bàyyil booy dem dañoo war a dem ak yooyu noonu nga tey loo waxee rek côté boo waxee rek da ngay gis koo xam ne da lay contrer mais man boog bu doon sama sago man boog bu doon man la man boog du ma yéeg ci gaal moom wax dëgg yàlla moom du ma ci yéeg. li tax doo yéeg si gaal. waaw du ma yéeg si gaal du ma liggéey benn at yor sama benn 500000 wala sama benn 400000 dem dugg ci gaal yi nga xam ne mën nga dem ba ci kii bi mu toj wala nga dem ba ci biir mu suux léegi da ngay perte luus perte lese balaa càmm yow xam nga loolu nga dajale noonu as néew nga taaba ci ba am li nga bëgg ndax tey jii nii 10 000 sax boo ko yoree mën nga cee liggéey 100000. waaw boo gëmee sa bopp mais tey 500000 yooyu nga yor boo ci gëmee sa bopp 2 ans war nga cee mën a am billet boo daggee avion am si sa visa dem boo ko gëmee. waaw. àdduna moom loo gis moom gëm-gëm la rek àdduna moom gëm-gëm la waaw di wax tamit nit ñi xam nga ñu gën a fonkante daal ndax fii sa mbokk rek mooy sa nit. nit sa dëkkandoo sa mbokk ndax tey jii nit bu nekkee ci problème nit a ko ciy génnee. yaa ngi dégg. nit bu nekkee nit ku nekk li ngay am yàlla si nit la koy jaarale te xamoo nit kooku kan la. tey jii mën nga sikk ak nit lu ñaaw. ëllëg ngeen tase feneen foo xam ne moo la war a dimbali. kon tey jii nit ku nekk yow ki ngay jëflanteel ki nga xamanteel fexeel chaque jour luy ñaaw bu mu jugee ci yow. waaw loolu laay gën a ñaax nit ñi xam nga ñu gën a jàppante gën a fonkante fii waaw nit daal mooy lépp nit yi moom boo leen amee am nga lépp. waaw foo génn doo sonn waaw. kon la ngay dénkaat jeunesse bi tamit surtout. waaw jeunesse bi lu ñu leen di dénk rek mooy comme tey maanaam ñun ay jeunes lañ comme nu ñu bëggee gérer suñu avenir noonu la suñu moroom bëggee ko. yaa ngi dégg tey bu doon ñun kese maanaam ñun duñ nekk ci làmb sax di rayante di def nii mais tey jii dafa am ay nit yoo xam ne dañuy bàyyi seen lépp di ànd ak yow guddi ak bëccëg tey jii te kooku noonu ñun ñaan nañ yàlla toll fu gaa yi toll jàpp ay millions ku nekk xam nga ñu ne la sa waay nañ def lii kaay jàpp ci lii kaay def lii ndax ku xool xam ne dëkk bi métti na métti boo xam ne jeunes yi bëgg nañ liggéey mënuñu liggéey yaa ngi dégg nit ñee ngi góorgóorlu da ngay gis koo xam ne billaahi wallaahi laa la wax day xëy boo wàcc laa la wax du yor lu mu dépensé te day xëy boo wàcc du yor lu mu dépensé kon loolu xam nga tey bu dëkk bi demee noonu kon ñun ñi nga xam ne xam nga ay leader lañ ci dëkk bi day laaj ñun ñu ñuy àndal ñu leen di gëstu. ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla nañ toll foo xam ne ku ñëw benn sàmba ñëw ma yëkkati benn 3 millions ne ko am. waaw ñu ngi ciy ñaan yàlla. loolu ñu ngi koy ñaan yàlla quoi ndax xam nga ñun loolu lañ bëgg quoi ñun loolu lañ bëgg. waaw. billaay wallaay bu nekkoon ñun kese ñooy tax ñun kese ñu am kon bàyyi nañ làmb dem liggéey. nekk suñu liggéey di jël di def suñu poos. mais tey boo gisee ñu dugg ci làmb pour ñuy àndal ñoo xam ne gëm nañ ñu bëgg nañ ñu. ñu yàlla defal ñu ci sutura ñu am lu ñu bëgg. ku nekk ñu xam nga lu ñu yàlla jox rek ñu bokk ko ñu doon ànd depuis jeune ba jëm kaw. waaw di ñaan yàlla bu baax a baax loolu noonu chaque jour bu ñu jullee dañ koy ñaan.